dal leen ak jàmm fii ci at Tidiane service lépp lu ngeen soxla jëm ci flocage t-shirt maillot casquette sérigraphie bu mucc ayib seet si ñoo ci mën impression numérique sur tout support. N'hésitez pas à nous contacter sur 78 162 24 60 ou le 76 142 24 60 wala nga seet ñu fii ci Parcelles Assainies unité 5 ci marché Mambay Niang ak Tidiane service production d'une bonne qualité d'impression sur tout support. Tidiane xalifaay lampum ngor mboolem Sénégal leer yaa ngay wëndeelu lool la Yàlla def bay minti max naa woo mooy docteur bi waalay yéen Tidiane yi wagu lañu luy seen wërsëg nañu ko xaar ci raay bi. Tidiane xalifaay lampum ngor mboolem Sénégal leer yaa ngay wëndeelu lool la Yàlla def bay minti max naa woo mooy docteur bi waalay إن البشائر ما زالت تبشر حتى نرى النوائب من الطاولة جبل هدى ثم بأوى وهدى ما في روضة بخير الوهرة المختار للقدم وطلوع مشترق يا سادة مقتبسين مولانا جبل الهدى ثم بعوى والبهاء مولانا حبل بخير الوهرة المختار في القدم لما أتاه الذي يأتيني سائرا أتجنى طير النفا ما لم جسم جبل الهدى والبهاء مولانا حبل بخير الوهرة المختار مولانا وقد رأت نسوة قد قلنا آسية بالقلوة بنت عمران تيك العرولات بين جبل الهدى ثم بأوى والبهاء مولانا حبل بخير الوهرة المختار يا سيد صلاة يعلم الهدى موضوع سمال الوراء بهم الخطوب ألمتي سيد الحاج مالسي رضي الله عنه وارضى والنبي امين خي ويل خي ام المرام خنا برام يرميا بدون نوم سدندو جيب سمت بكم سيد الدبور لا ورتي موضوع ولين وآداب وحلم وسودد وحمل عذاب دون من وسمعتي حارب إبليس اللعين وحزبه بحزم. asalaamaaleykum mbokk yeeg xaritu internet yu Tivaouane 7 TV ñi ngi leen di nuyu di leen ziar di bëggati di kontaanati teewal leen fii seen dernier numéro journal du Gamou Ndakaaru miin ngeen ko jotaay bi le tey lañ koy ndar képp li nga xamante ni moom mooy seen journal du Gamou Ndakaaru bi nga xamante ni Tivaouane 7 TV mi ngi leen ko doon may durant 9 jours yi nga xamante ni ñi ngi nekkoon ci jour J moins tey nag ñu ngi ci jour J moins 1 kon suba incha allah bu ci yàlla àndee ci aljuma gi mooy nekk Gamou Ndakaaru gàmmu Serigne Babacar Sy gàmmu Serigne Sidi Ahmed Sy ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax a baax a baax a baax kontaan yéen ñi ñu toppoon saa su ne di bàyyi xel journal du Gamou Ndakaaru ñu ngi leen di nuyu di leen ziar yéen suñuy fidèle
internautes yéen ñi topp programme Tivaouane 7 TV vous êtes fidèles vous êtes notre fierté ñu ngi leen ci nuyu di leen ci ziar bu baax a baax a baax a baax a baax ndax benn nit bu la bëgg rek jar naa daw ba dee waxuma la vous êtes des milliers de personnes à nous suivre sur nos réseaux ñu ngi leen ci nuyu di leen ziar bu baax di nuyu sunu baay sunu Serigne Abdoul Aziz Sy ibnu Serigne Sidi Ahmed Sy responsable moral fédération Al Muhtadin waaye di nuyu daayira muhsinin wal muhsinati ñi nga xamante ni ñoom ñooy bopp fédération bi ñoom la ñoom ñu jël gàmm bi tekk seen loxo ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax a baax a baax waaye di nuyu ak di sargal Pape Babacar Kandji moom ku bëgg journal du gàmm la kuy bàyyi xel Tivaouane 7 TV la ñu ngi leen di nuyu bàyyi yow it ñu ngi lay ñaanal yàlla may la gudd fan ak wér noonu la ñuy nuyoo xalifa général des Tidianes Serigne Babacar Sy Mansour ñaan yàlla yàggal ka bi may ko jàmm may ko sutura ak xéewal ba naal yi mu naal bokk na ci jumaa ju mag ji di ju grande mosquée bu Tivaouane yàlla may ko kattan ak wér ak sutura ba nu ànd ci julli ci ay at yi bare nuyu ay rakkam Serigne Maodo Sy Dabakh Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz noonu lañu nuyoo ñëpp di leen jox dig daje suba incha allah ci gàmmu Ndakaaru xam ngeen animation bi gis ngeen din ko ubbee lu tax ñu ubbee ko Abdoul Aziz Mbaye pour wan Aziz Mbaye xam ngeen ni gàmmu gi moo koy gàmmu ak ceeg waa kër monsieur Ale Mbaye yëpp waaye ànd ceeg Idrissa Diop mu nar a waxtaan nag ñun ci yonent bi te teewaayu Serigne Mouhamadoul Mansour Sy Djamil taawu Cheikh Seydi Djamil Sy sax taawu Cheikh Seydi Djamil bu Serigne Babacar Sy di taawu Serigne Babacar Sy Seydi Djamil Fass Mouhamadoul Moustapha Sy Djamil ànd ceeg rakkam bu tedd bi de Serigne Abdoul Aziz Sy Ahmed yaakaar naa sax image du jour J -1 bi bu baaxee ñu dem xooli ko sunu bàyyi sunu Serigne Abdoul Aziz Sy Ahmed del soit sur ce plateau. mi ngi noonu image du jour J -1 Serigne Abdoul Aziz Sy ibnu Serigne Sidi Ahmed Sy di responsable moral fédération Al Muhtadin bàyyam fonkoon ko wóolu ko teg ko ci mission bi ni mu ko tege woon ci loxo turandoom ba Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin ba xamante ni ba ma amee fukki at ak juróom benn la ko Serigne Babacar Sy woo ni ko doxalal mission baa ngi noonu waaye bàyyam bii di tëdd tëraay bu tedd bii ci Yoff di Serigne Sidi Ahmed Sy gis ngeen démb émission bi bëri woon na émotion journal du gàmm bëri woon na émotion ndax dañ leen doon rappeler génn àdduna Serigne Sidi Ahmed Sy mu nekkoon le 3 avril 2019 gis ngeen ko démb ñu bëre woon nan ma di rafetlu li nga xamante ni fàttali na leen ko démb moom mooy génn àdduna Serigne Sidi Ahmed moo xam sa jullee ga la moo xam sa cimetière la moo xam ba ci cérémonie bi nga xamante ni def nañ ko ca bundu këram ca Rue Thiers image du jour ji baa ngi noonu di Serigne Abdoul Aziz Sy Ahmed waaye dañuy dugg ci li nga xamante ni mooy portrait gàmmu Ndakaaru lu tax ñu amal gàmmu Ndakaaru gàmmu gi nga xamante ni Serigne Sidi Ahmed Sy mi ngi ko jëlee ndigal ci Serigne Babacar Sy waajuram bu tedd ba ginnaaw ci gént mu ni ko organiser gàmmu gi nag ba mu ko organiser depuis wu ko gàmmu Serigne Sidi Ahmed Sy mais gàmmu Serigne Babacar Sy la wax delloo ci njukkal waajuram bu tedd bi ñu ngi ko njëkk def 2003 ca Rue Thiers ci ko njëkk waxtaane di moom mooy fa Oustaz Madické Ndiaye waxtaane ko 2003 2004 ginnaaw lool ñu toog pause bu yàgg bi nga xamante ni defaatuñu gàmmu gi ba ni nga xamante ni Serigne Sidi Ahmed Sy dajalewaat na fédération Al Muhtadin bokk rawatina daayira muhsinina wal muhsinati bu Gueule Tapée en 2018 pour ñu delloo si waat li nga xamante ni moom mooy gàmmu Ndakaaru gàmmu Serigne Babacar Sy ñu seetaan élément boobu dellu si waat sur ce plateau. mbokk yi dal leen ak jàmm ci li nga xamante ni moom mooy journal du gàmmu Ndakaaru ñu leen di jukkil yenn ci ay bind jàng ak Serigne Sidi Ahmed Sy ñu nar ko ndar keppe tey ndar tëj journal du gàmmu gi ak li nga xamante ni moom mooy historique bu gàmmu Ndakaaru de Serigne Babacar Sy xam ngeen ko ci fondé gàmmu gi di Serigne Sidi Ahmed Sy ci atum 2003 ginnaaw ba mu géntee waajuram bu tedd bi di Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu mu jox ko ci ndigal pour mu organiser gàmmu Dakar ci raison yooyu le Serigne Sidi Ahmed Sy njëkkee def gàmmu gi 2003 ci nga xamante ni moom mooy ca Rue Thiers ki ko njëkk waxtaane di feu Oustaz Madické Ndiaye ci année boobu defaat nañ ko une deuxième fois at ba ca topp ki nga xamante ni moom mooy El Hadj Idrissa Diop
lu loo toll ci loolu ñu toog fukki at ak benn yoo xamante ne gàmmu gi dañ ko pause ba benn bés Serigne Sidi Ahmed Sy xëy convoqué daayira yi ak ñi bokk ci instance fédération Al Moukhtadine en 2018 ngir annoncé leen ñi leen jotaan na un nouveau ordre de Serigne Babacar Sy pour ñu organiser waat gàmmu Ndakaaru waaye ci biir réunion bi muy insister que li mu gën a bëgg mooy képp ku bokk ci fédération Al Moukhtadine moo xam daayira nga association nga mouvement nga wala groupe WhatsApp bu mu mën ci doon mooy nga bokk ci teewaayu bokk ci ñi organiser gàmmu Serigne Babacar Sy ci biir réunion bi la leen annoncé ñi leen gàmmu gi dañ koy tuxal jëlee ko Rivière yóbbu ko Gueule Tapée lim ci teg mooy kóllëre gi nga xamante ni am na ko pour rendre hommage ñaari xaritam yii di digne fils de Gueule Tapée en l'occurrence imam Mamadou Ndiaye Mot ak El Hadj Mamadou Faye Bili ñaar ñi bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy membre fondateur du daïra Moussinine wal Moussinati bu Gueule Tapée di daïra Serigne Sidi Ahmed Sy le 3 avril 2019 alors que gàmmu ñi ngi ko jàpp le 5 avril 2019 ci at boobu mu ci at boobu ba 12h tegalee ci hôpital principal bu Ndakaaru ci la ñuy woo leen ma Serigne Mansour Sy Djamil mu teewal ma ci gàmm gi taxawal ma fa ndax mooy sama doom di sama taaw di lay ni su génnee hôpital day nekk en convalescence maanaam yaram bu sutante day tax ba du mën a ñëw hôpital li mu gën a bëgg gën ko mujjee wax ci dundam moom mooy gàmmu gi nan ko célébrer muy la nuit du naissance du prophète Mahomet sallallahu alayhi wa sallam communément appelé gàmmu héritage bi nga xamante ni Serigne Sidi Ahmed Sy bàyyi na ko fi du lenn lu dul lii ñu wax mooy gàmmu Ndakaaru gàmmu Serigne Babacar Sy mu dénk ko ñi nga xamante ni moom mooy disciple yi bokk ci fédération Al Moukhtadine la nuit de sagesse et de lumière qui devait guider non pas vers le droit chemin comblé de bienfaits. Discours de Serigne Abdoul Aziz Sy Ahmed, responsable moral de la fédération Al Moukhtadine moo ñu ko doon nettali mbokk yi lii na leen indiloon ci vie et œuvre de Serigne Sidi Ahmed Sy jagleel ko gàmmu Ndakaar ñu jox leen dig daje bu ci yàlla àndee déwén incha allah ci waxtu yi jërë ngeen jëf. سيد الأولين وسيد الآخرين. mbokk yi mi ngi noonu seetaan ngeen li nga xamante ni moom mooy historique gu gàmmu Ndakaaru li tax Serigne Sidi Ahmed Sy jël gàmmu gi yóbbu ko fi nga xamante ni moom mooy Gueule Tapée ginnaaw kóllëre gi nga xamante ni amoon na ko ak imam Mamadou Ndiaye Mot ak El Hadji Mamadou Faye Bili ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fondateur wu Moussinine wala Moussinati daayira Serigne Sidi Ahmed Sy bu Gueule Tapée ñu ngi wax ni Serigne Sidi Ahmed comme ni ñu ko waxee sànq élément bi waxaat na ko mi nga jot ndigalu waajuram ginnaaw bi nga xamante ni jot na ko ci Serigne Babacar Sy pour mu organiser li nga xamante ni moom mooy gàmmu Ndakaaru gàmmu di ban ko organiser toog nanu li nga xamante ni moom mooy 11 ans yoo xamante ni amaatul ba 2018 Serigne Sidi Ahmed Sy jotaan ndigal waajuram Serigne Babacar Sy pour ñu réorganiser gàmmu gi mais ak beneen particularité bu yéeme mooy jël gàmmu gi toxal ko yóbbu ko fi nga xamante ni moom mooy Gueule Tapée wax nañ leen lu tax mu toxal ko yóbbu ko Gueule Tapée mooy ñaari kóllëre yi nga xamante ni seqoon na ko ak imam Mamadou Ndiaye Mot ak imam El Hadji Mamadou Faye Bili loolu di wane ni la waajuram bu waxoon ba kóllëre bi mat moo ma gënal kóllëre bi wett mi ngi noonu 2018 la ko Serigne Sidi Ahmed Sy defaat ñu jàpp gàmmu gi 5 avril 2019 mu wuyu ji boromam le 3 avril 2019 waaye nit ñi wax ni ci lalu hôpitalam ginnaaw bi nga xamante ni dernier vœu mooy wol leen ma vers 12h wol leen ma Serigne Mansour Sy Djamil li mu ko dénk mooy gàmmu gi le 5 avril la doxalal ndax man su ma génnee hôpital xam naa du ma mën a ñëw ndax damay nekk en convalescence raison yooyu la joxe woon waaye moom xamoon nañu ak nitu yàllaam bi mu toll ni
gàmmu gi du ko fi fekk teewul gàmmu gi def nañ ko le 5 avril kon lenn rek la Serigne Sidi Ahmed Sy bàyyi comme héritage mooy guddi yonent bi gàmmu Serigne Babacar Sy gàmmu googu nag suba incha allah la bu ci yàlla àndee noonu la ñuy duggee ci woote yi nga xamante ni ki nga xamante ni moom mooy Serigne Ahmada Sy Jamil di turandoo Serigne Sidi Ahmed Sy def na ko bu nu paree toftal si bu soxna Ndey Astou Sy Al Amin dellu si waat si sa plateau. loolu moom ah buñ ko waxul sax Ndakaaru war nañ koo def ndax jabootu Seydi Hadji Malick ci Ndakaaru ci collectivité lébu kenn ëppale ci Seydi Ahmed Sy seeni waajur Ndakaaru lañu fekk baax moom sëñ Mansour bi nga xam ni borom daara ji ñuy seen waajur ci communauté lébu la ñu bokk kon nag lépp lu ñu yëkkati jëmale ko ci ñoom képp kuy lébu bokk ci communauté lébu wala sax nga bokk Ndakaaru dëkk fi wala nga nekk ko fi ab doxandéem ba yàlla jox la fi teraanga ah farata la nga ñëw ci moo wuy ci bésam ndax la Seydi Hadji Malick waxoon radiyallahu taala anhu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nee na ci ñaari anam la bijjee mi ne fi dugal leen ci diina ji wa bi xayrihi wa bi xayrihi jalabal wara wala man ajaabu nay lu xayru man ci jiwam ak ci fasam lu war fas yor jaasi xeexe yéefee ba not leen dugal leen ci diina ji mi moon leen njiw wan leen image sympathique de l'islam ba ñoom ñu xemeem diina ji dugg ci diina ji waaye nee na ñaar yëpp mu ci mën a doon nee na wali man ajaabu nay lu xayru man képp ku wuy kii woote yonent bi rek nay lu xayru man waaye suñu waajur bii di Seydi Ahmed Sy ñu koy woo jaarlo ci doomam tedd kii di sëñ Abdou Aziz wali man ajaabu nay lu xayru man tabarakallah yàlla yàlla yóbbu jàmm di wax ñëpp daal macha allah te nee nañu nag bu ñuy góobu li mbaam ah tan moom kenn waru ko ëpp say kenn waru ko ëpp say macha allah kon nag bu ñu koy defee fii ci diggu Dakaaru gi ah lébu yi dëkke ko te muy yaay waajuram di lébu bokk ci communauté lébu sëñ Babacar macha allah mos naa dégg Pape Malick di wax ni keroog bi yàlla dogalee ñu war a waajuram mu war a tudd boobu lébu yi tere woon ni dañuy tere ku xew sëñ Babacar ni soxna si dafa ma xewal su fekkee dañuy ko xew dañuy amal wax leen ñaata la ñu fay amaan ma fay ko pare xewal ko waaw nag macha allah te nag wax dëgg yàlla lem yow mën naa suukar loolu la ñu wax lem yow mën naa boo suukaree mu sax boo say wéyjur ñaanal nag ak gërëm la sant la yaakaar naa lem ko alhamdulilah waaw di woo ñëpp rek képp ku Cheikh El Hadj Malick njaboote ak au delà de Cheikh El Hadj Malick bu këru diine yi fi nekk yëpp ñu woo leen rek ñu ñëw fekk suñu nag ñu sargal def suñu gàmmu comme nañu ko daan defee gàmmu Ndakaaru noonu lañ ko tuddee waaw sëñ Abdou mooy borom Ndakaaru dëgg yàlla leew na ko domb nag wax dëgg yàlla kon nag di woo mbokk jullit yëpp ñu fekk suñu ñu ànd ak suñu rakk jooju màggal guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw le 2 février gaa Gueule Tapée incha allah yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm jërë ngeen jëf mi ngi noonu déglu ngeen Serigne Ahmada Sy Jamil woote gi nga xamante ni def na ko ngir Dakar ku wax Dakar wax Serigne Sidi Ahmed Sy ku wax Dakar wax Serigne Abdoul Aziz Sy ñi nga xamante ni moo ko fi toogal te Rue Thiers Dakar ñu ngi ciy woo lébu yëpp Serigne Ahmada ni mu ko waxee Ndey Astou Sy Al Amin ni mu ko waxee muy Ndakaaru cëru Serigne Sidi Ahmed la ndax kenn mënul wax Dakar génne Serigne Ahmed Sy Serigne Sidi Ahmed Sy ndax waajuram bu jigéen soxna maam Rokhaya Ndoye fii la ko Serigne Babacar Sy jëlee ci magu lébu histoire bi wax nañ ñu ko ginnaaw bi nga xamante ni relation Serigne Sidi Ahmed Sy ak waajuram bu jigéen di soxna maam Rokhaya Ndoye di lébu bokk ci magu lébu yi bokk ci notable lébu yi noonu la ñuy woowee Abdoulaye Makhtar Diop grand Serigne de Dakar noonu la ñuy woowee Pape Ibrahima Diagne grand Serigne de Dakar ñoom ñu ñëw ndaxte ci ñuy rendre hommage national de Serigne Sidi Ahmed Sy ci ñoom la bokk ndax waajuram bu jigéen ca la bokk muy Serigne Sidi so maam Rokhaya Ndoye ñu denc ko fii ci Betuwaar soxna Ndey Astou Sy gis ngeen ni mu wax nee na Dakar moom dëgg la cëru Serigne Abdou la Dakar cëru Serigne Sidi Ahmed la ba tax na moom it def na appel bu solennel pour ñëpp teew ci
képp kuy instance bokk ci xadara malikiya gàmmu gaa ngi noonu le 2 février la ñu dem xool bi nga xamante ni Pape Bili Paye def na ko ak El Hadj Mansour Mbaye président communicateur traditionnel min loolu Serigne Sidi Ahmed Sy min loolu kër Cheikh Sidi Boubacar Sy min loolu kër Cheikh Mouhamadou Mansour Sy bu Cheikh Sidi Hadji Malick ci Balxami min loolu ki nga xamante ni moom mooy famille Sidi Hadji Malick pour conclure pour ne que c'était que ces deux grands Serigne mais ñu dem seetaan élément yooyu dellu si waat. weer wi yóbbaale at mi yóbbaale giiru dund kon bu ñu mënee am chance at mu jot ñu di ko dund ci Tiwaawan delluwaat di ko dund ci gox yu bari te bii ñu jëm ci le 2 février ci la bokk yàlla nañ ci yàlla yóbbu yàlla nañ ko fekke te yàlla nañ yàlla may wér mën caa dem muy tamit gàmmu Ndakaaru ndax moom ku ko xam ci juddu ci taxawaay ak ci ndigal li ko taaj fa mu toogoon nga xam ne gàmm googu bu ko initié gàmmu Ndakaaru gi yëpp la kon nag képp kuy doomu Ndakaaru war nga ci teew farata la ci yow nga teew ci ak ñi dul doomu Ndakaaru te bëgg yiw ci gudd gu mel noonu loolu nag moo tax ma ne bu leen yónnee ci anam bi man loolu cër bu rëy la bu ma sedd yàlla naa ko mate yàlla nañu yàlla may wér yàlla nañu yàlla may fan ba ñu àgg ca ba soppeem ba Sidi Ahmed Sy ma de Cheikh Fallou bi doomam ju baax yi nag moo ko daan woote ba jóge fi doomam ji xaritam bi soppeem bi ki mu tudde woon magam ja Seydi Abdou Aziz Al Amin ñu koy wax Seydi Abdoul Aziz ibnu Sidi Ahmed Sy ibnu Sidi Boubacar moom ci boppam mooy taxawu na gàmmu boobu nag di gàmmu gu rëy waaye nag kay fanaan ca gàmmu nga ba biir set di nettali xasida maamam Cheikh Seydi El Hadji Malick ak li maamam wax Sidi Boubacar ci diine ji ci tarixa bi ak Alaaji Mansour ak Alaaji Abdou ak Alaaji bi mooy kan mooy ki xam ni moo doonu Sidi Jamil ca xam-xam ca yar ya ca teggin ya nu bokk turandoo Sidi Mouhamadou Mansour ibnu Sidi Jamil moo fay faral ba bis set gàmmu gi nag mooy gàmmu Ndakaaru nag région du Cap-Vert ndax ki xam ne moo ko daan def di Sidi Ahmed Sy ibnu Sidi Boubacar ndeyam ak i maamam yëpp nooy région du Cap-Vert yal na yàlla yokk reeram bàyyi fu doomam ji nag xaritam bi soppeem bi Sidi Abdou Aziz ibnu Sidi Ahmed Sy mu tuddee ko magam ja xaritam ba soppeem ba moom ci boppam boo koy taxaw waaye nag xam ngeen ni muqaddim yëpp ak soppe yëpp ñooy jóge Tiwaawan Sidi Boubacar yebal leen ci doomam ji Sidi Mouhamadou Mansour ibnu Sidi Jamil ñu koy wéy waa kër gu Saale Abdoul Aziz ak kan ak i nijaayam Sidi Mouhamadou Mansour daaw góor ak njabootu gu Saale Mbaye yëpp ñoo fay nekk di woo daayiratul kiram di woo daayiratu Ahmadiya ak daayira yi nekk Sénégal yëpp ak képp ku sopp Sidi Boubacar Sy xalifa bu tedd ba kii mooy gàmmoom bés bi nag bés bu rëy la incha allah doo ko daan def fa ko daan def rek ci grande mosquée bu Gueule Tapée lu koy wax rue 57 angle 60 juillet 2024 ajjuma moo gën ci bis yi moo tax Seydi Abdou Aziz ibnu Sidi Ahmed Sy ibnu Sidi Boubacar waxtaan ak baayam yi ak magam yi ba nu jàppal ko bis bi gën ci bis yi rek muy ajjuma ñu koy yëgal nag kan le président de la République le gardien de la Constitution kan l'homme des deux mandats ñi nag doy sa doomu baay ndax ki ko woote Sidi Ahmed Sy ko jur Sidi Ahmed Sy Sidi Boubacar xalifa bu tedd baa ko jur Sidi Boubacar ibnu Cheikh Seydi El Hadji Malick gàmmu gi nag genn gàmmu rek la nag ci Sénégal ndax mooy gàmmu yi xam ne kilifa yu mag yi loo ci joxe woon ndigal bàyyi bi jox ko
mi ngi noonu déglu ngeen Pape Bili Paye waxtu woote bi nga xamante ni def na ko di rappeler historique yu Serigne Sidi Ahmed Sy ak Ndakaaru waaye El Hadj Mansour Mbaye gis ngeen ko at bu ne ni mu koy defee dem nan fa dégg ko micro yi mu woote ci gàmmu Ndakaaru tey spécial woote la woon li nga xamante ni moom mooy ci gàmmu gi na xam ngeen ni suba incha allah bu ci yàlla àndee ci waxtu wi may wax ak yéen di 22h su ma juumul di ngeen commencé dund en direct li nga xamante ni moom mooy gàmmu gi en direct li nga xamante ni moom mooy gàmmu Ndakaaru di ngeen ko dundaat ci Tivaouane 7TV di gërëm partenaire bi nga xamante ni moo ñu gunge woon durant journal du gàmmu ak Tidjani service bokk ci kër gi kóolute geeg wépp ñu ngi lay nuyu di la ziar ci kóolute gi nga xamante ni am nga ko ci Tivaouane 7TV tey jii bu ci yàlla àndee daanu xool ñi gën a commentaire gën a partager gën a aimer vidéo yi durant ban commencé journal yu gàmmu léegi ngir tànn leen bokk ci ñi ni may tapis de prière personnalisé tableau wala maillot Sénégal bi nga xamante ni ak Tidjani service moo leen ko jag leen ñu ngi leen di nuyu di am mbégte ak contentement doon leen présenter journal du gàmmu Ndakaaru ñu jox leen dig daje déwén incha allah bu ci yàlla àndee ci beneen numéro journal du gàmmu Ndakaaru seen fidélité mooy sunu fierté yéen suñuy internet ñu ngi leen di nuyu di leen jox dig daje suba incha allah ci gàmmu Ndakaaru en direct sur Tivaouane 7TV wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. dal leen ak jàmm fii ci ak Tidjani service lépp lu ngeen soxla jëm ci flocage t-shirt maillot casquette sérigraphie bu mucc ayib seet si ñoo ci mën impression numérique sur tout support n'hésitez pas à nous contacter sur 78 162 24 60 ou le 76 142 24 60 wala nga seet ñu fii ci Parcelles Assainies unité 5 ci marché Mambay Niang ak Tidjani service production d'une bonne qualité d'impression sur tout support. Tijaan xalifaay lampum ngor mboolem Sénégal leer yaa ngay wëndeelu lool la yàlla def bay minti max naa woo mooy docteur bi waalay yéen Tijaan yi wagu lañu luy seen wërsëg nañu ko xaar ci raay bi Tijaan xalifaay lampum ngor mboolem Sénégal leer yaa ngay wëndeelu lool la yàlla def bay minti max naa woo mooy docteur bi waalay